mu ngi noonu la nouvelle vient de tomber ah Bassirou Diomaye jàll na validé non du surprise du surprise Bassirou 4000 et quelque rek la manqué la woon ñun moom xam naa loolu moom gisuñu maanaam nekkul quelque chose de problème ba doon 50 000 sax dañ kaa validé ba doon 50 000 la manqué woon dañ kaa dabaatal 4000 du dara moo tax gars yi di stressé di def ay affaire non da ngeen di caaxaan quoi validé dégg nga dem leen jëli carte d'identité yi dem leen nga jëli carte d'identité yi dem leen ñu ngeen jëli carte yi monsieur la bi nee na ngeen dem jëli carte yi li des nag fighting ñax jóg taxaw dëgër waaw comme ni ngeen ko gisee rek Diomaye jàll na keneen dina jàll nag te ñu xaar nag recours bi wax ji bëre baaxul